nekkay yeeg Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm mbir yi yoon bëri lool ci yéenekaay yi nu xëy ndoll l'observateur ci la bokk journal groupe Futurs Médias bi xëy del si waat ci mbirum trafic passeport diplomatique ak fa procès ba toll journal bi ne fi mu toll procureur nee na nan baral mbir ma ba noppi di sàkku ñu déglu Mahmoud Saleh waaye itam ñu déglu chef de protocole ba nekk ca présidence de la république su aane dëgg la mbiri trafic passeport diplomatique yi am na leneen lu ci yees ñaari gendarme lañ ca tuddoon waraloon ba atte ba ajjuma bi nu weesu la waroon a am procureur ne déet ndax faaw ñu déglu Mahmoud Saleh mi nekkoon directeur cabinet président de la république ca yooye jamono waaye tamit chef de protocole ba nekk ca palais ba ñaari gendarme yi nu ca jàpp nag ba fii lànk la ñu def ne lañ leen di tuumaal dara lañ ca deful te nee na du ñu nangu benn yoon di nekk nagu saraxu kenn yéenekaay bi ne lu ci mën di am daal aljuma bii di ñëw ci leen jàppaat seenu procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr kañ la nar a doon enquête yéenekaay moo ci defub enquête ba xëy becc la mu ca xam ci aw xëtam journal bi ne Adji Sarr mi jiiñoon Ousmane Sonko viol ba tax seeni mbir akke ji ca kanamu yoon seenu procès soreetul fi mu toll gaañi ñoo ngi tegi pexe yoo xam ne buñ ca noppee rek procès bi dina taxaw te nag bi la yoon yéenekaay bi nee na li nu bëgg moo di ñu amal lépp te coow du jip coow li jip ci diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar jeexagul si du quotidien manees na noo wax ne day tàmbali Walf Quotidien waa Benno Bokk Yaakaar seen bëgg-bëgg moo di jële Aminata Touré ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale lii quotidien sampalaaj na ndax Aminata Touré jurisprudence Mbaye Ndiaye Cissé Lo dabu ko ndax nag ci fàttali Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo ci atum 2009 ba ñu nekkee ca pencum ndawi réew ma di assemblée nationale li leen neex lañ fa nekke woon ndax ba seeni àndandoo jële leen fa te maître Oumar Youm nee na Aminata Touré bu bëggee bu waa Benno Bokk Yaakaar jaaree gauche mu jaar droite ñoom ku démissionné lañ koy jàppe te bu boobaa tekki ndombal tànkam lu mënta ñàkk lay doon faaw ñu remplacer ko ki ñu remplacer ci gouvernement bu yees bi kay moo di Abdoulaye Daouda Diallo L'As Quotidien moo nekkoon jëwriñ jore wàllu budget ak finance waaye nag Abdoulaye Daouda Diallo génn na ci cell gi mu nekke woon ndax nee na ñiy njortu ne dafa mer wala dafa am lu mu téye ci xolam loolee amul tey jii la gën a ànd ak njiitu réew mi di président Macky Sall ba noppeet bépp dogal boo xam ne si njiitu réew mi jël na ko dina ca ànd ak moom Les Échos ne Abdoulaye Daouda Diallo nee na merluwul yéenekaay bi yokku ca ne gouvernement bi mu bokkul te Amadou Ba jiite ko moom Amadou Ba moo ngi ciy pexe ba noppi ne bu weesoo li leen njiitu réew mi di président Macky Sall sant ñu def ko daar leneen lu nu bëgg moo di Ndakaaru dellu si ci seeni loxo te loolee dinañ ci def seen kemtulaay kartan Tribune yéenekaay ne moom Amadou Ba ak gouvernement bi mu jiite li ñu war a def seen kemtulaay kartan moo di li leen njiitu réew mi di président Macky Sall sant mu di wàññi dundu gi ndax nag loolee la boroom kër yi bëgg a dégg bi yéenekaay bi yokku ca ne li nu duppee nag bay dundee ba fii lu mënta nekk la Le Vrai Journal moom xëy seeti économiste ñuy joxe pexe ak yan yoon lan mën a jaar ba wàññi dund gi ci réew mi école ubbi na tey Le Soleil national ne dëkk yi gën a sori tey lan gën a manqué jàngalekat te nag jàngalekat ya fa nekk kus néew jóge fa rekk lañu bëgg fu ci mel ni Vélingara Kédougou jàpp Matam journal L'Info ne li ñu duppee ubbi tey jàng tey moomu bu mu jëm kaw ndax lu mënta nekk la yéenekaay bi ne benn école yi bëri na yu ci ami jafe-jafe amuñu ndox amuñu courant te seenu nekkin na la ko yàlla nëbb ñaar bëri na ci école yoo xam ne si mbënn mi fi jaar da leen a laaloon ba tey ñoo ngay tëmb ca biir ndox ma ñett am na ci école yoo xam ne ba fii ay doomu aadama ñoo ca dëkk ñeent abri provisoire yi ci réew mi moom mënta jeex bés bi la journée ci Dakar rek lu gàtt-gàtt téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari école dañoo taaba kenn mënu faa jàngee di lu doy waar li doy waar kay moo di bâtiment ba daanu ca Kaolack L'Observateur ne amoon na ay doomu aadama yu ca ñàkkoon seen bakkan amit ñoo xam ne si jëlee nañ ca ay gaañu-gaañu tax journal Uri 15 Angle Corniche bi jox kàddu gi ñu ca seen mbokk lorole waaye li nu nettali doy na waar te daw na yaram li daw yaram dëgg kay moo di octobre bi narta rose Le Quotidien tëj teg hôpital Aristide Le Dantec bokk na ci li ko waral lan moo waral yoon bàyyi doomi Mariama Sarr ji Libération yéene kaay ne xanaa li yaayam nekk ministre moo tax ñu bàyyi ko ndax nag ay njombe yu bari la def da doon dawal te yorul permis fiir boroomu moto ba noppi daw bàyyi ko fa yéene kaay bi ne takk der yi jàppoon nañ ko bàyyi ko jàppaat ko bàyyiwaat ko li ko waral nag moo ngi ci page 3 bu Libération